Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. waa ji baax ji doomu Bayla boobu mooy grand combat bi dox ci diggante Gouye Gui 95 ak doomu Bayla Gouye Gui 95 doomu Bayla Gouye Gui 95 moo ñu woon ginnaaw Gouye Gui 95 moo ngem lu vert li doomu Bayla moo sol ngem lu weex li diggante doomu Bayla école Malika Mbolo moo Gouye Gui 95 Gouye Gui 95 écurie Malika Mbolo écurie Malika Mbolo doomu Bayla moo yor ngem lu weex li doomu Bayla moo yor ngem lu weex li Gouye Gui 95 moo yor ngem lu vert li Gouye Gui 95 doomu Bayla doomu Bayla topp na ci Gouye Gui 95 mi arrière doomu Bayla Gouye Gui 95 grand combat de la soirée fii ci stade arène nationale ak Amadia production doomu Bayla Gouye Gui 95 Gouye Gui 95 mooy arrière moo sol ngem lu vert li doomu Bayla moo sol ngem lu weex yi mooy topp ci kawam doomu Bayla Gouye Gui 95 diggante doomu Bayla Gouye Gui 95 doomu Bayla Gouye Gui 95 2 minutes 4 secondes dara amagul Gouye Gui 95 daw na gën saako yi doomu Bayla toppaat na ko arbitre bi sifflé na Gouye Gui 95 doomu Bayla Gouye Gui 95 mu ngi arrière doomu Bayla nga ko topp Gouye Gui 95 doomu Bayla doomu Bayla Gouye Gui 95 Gouye Gui 95 cokkaas na mais dalul Gouye Gui 95 doomu Bayla tib na suuf Gouye Gui 95 mu ngi arrière Gouye Gui 95 mu ngi arrière doomu Bayla door na mu génn laa ilaha illallah doomu Bayla Gouye Gui 95 doomu Bayla nga koy topp Gouye Gui 95 mu ngi doxe wet Gouye Gui 95 sànni na dalul Gouye Gui 80 doomu Bayla door na mu génnaat Gouye Gui 95 door na Gouye Gui 95 a ngi door ñu ngi xeex Gouye Gui 95 xeex ba doomu Bayla ngi door doomu Bayla ngi rokos Allahu akbar ku yi metti na nee nañ teg ñoom ñaar doomu Bayla ngi rokos doomu Bayla ngi rokos Gouye Gui 95 doomu Bayla ngi rokos Gouye Gui 95 dawaat na génn arbitre bi sifflé na ko lamba ngi mel ni mbojub gerte Gouye Gui 95 am na ñaari avertissement arbitre bi sifflé waat na diggante doomu Bayla Gouye Gui 95 ñoom ñaar ñu ngi ne teg kenn forcé tul diggante doomu Bayla Gouye Gui 95 doomu Bayla Gouye Gui 95 4 minutes 26 secondes ndam amagul diggante doomu Bayla Gouye Gui 95 gaa yaa ngi ne teg kenn ku ne yaa ngi déglu sa morom diggante doomu Bayla Gouye Gui 95 doomu Bayla nga koy topp Gouye Gui 95 mu ngi reculer mu ngi arrière
ngi doxe wet ñoom ñaar diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 arbitre baa ngi wax ak ñoom bëre leen arbitre baa ngi wax ak ñoom bëre leen Gouy 95 mépp na waaye demul Doomu Bayla ngi deuxième souffle mu ngi fuddu diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 Doomu Bayla Gouy Gui 95 Gouy 95 laaw na waaye demul sànni na waaye jàllul 6 minutes 2 secondes ndam demul dem dikul fii ci arène nationale diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre baa ngi wax ak ñoom diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 kenn ku ne yaa ngi ne teg ñiy naxante diggante Doomu Bayla ak Gouy Gui 95 Gouy Gui 95 cokkaas na waaye demul mu ngi mépp waaye demul diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 Doomu Bayla mu ngi koy woo nee na ko ñëwal ci digg géew gi nee na ko ñëwal ci digg géew gi Doomu Bayla door na génnaat Doomu Bayla door na génnaat Doomu Bayla ngi koy topp Gouy Gui 95 mu ngi arrière Gouy 95 moo ngem lu vert li Doomu Bayla moo sol ngem lu weex yi Gouy Gui 95 mu ngi arrière Doomu Bayla Gouy Gui 95 Doomu Bayla mépp na waaye demul arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar bëre leen 7 minutes 58 secondes Gouy Gui 95 dem na ardo Gouy Gui 95 dem na ardo Gouy Gui 95 dem na ardo ngi noonu ñoom ñaar ardo ngi wax ak moom diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 ngeen ko arbitre baa ngi wax ak moom mu ngi koy consulter diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 ne ko delluwaatal ci lang bi def jëfu góor mu ngi noonu di ñëwaat at bi sifflé waat na diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 at bi ne leen taxawe leen nii ngeen sëg bëre mu ngi wax ak ñoom ñaar arbitre bi sifflé waat na diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 Gouy Gui 95 moo seloo ngem lu vert li Doomu Bayla moo yor ngem lu weex li ndam demul ndam dikkul
9 minutes 50 secondes ndam demul ndam dikul diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 Gouy Gui 95 laaw na waaye jalul day laaw mais du song mu ngi arrière door na waaye dalul Doomu Bayla ngu door na ko aca ñu xool fi wananti mu jagenam Doomu Bayla desiwaat na ci digg terrain bi Gouy Gui 95 def na lu ne waaye jalul Doomu Bayla Gouy Gui 95 mu ngi ci saako yi boo génnee mu nekk 3e avertissement bañal loolu ñëwal bul génn Doomu Bayla Gouy Gui 95 kenn ku ne yaa ngi ndengey sa morom taxaw ñoo ngi ne teg kenn ku ne de dëggali sa morom diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 Gouy Gui 95 Doomu Bayla Gouy Gui 95 mu ngi door Doomu Bayla mu ngi door Doomu Bayla ngi rokos Doomu Bayla ngi door Doomu Bayla ngi door génn nañ saako yi arbitre bi sifflé na ñëw leen ci diggi géew gi troisième avertissement yi diggante Gouy Gui 95 arbitre bi sifflé waat na Gouy Gui 95 Doomu Bayla Gouy Gui 95 moom xanaa moom du taxaw bëre na taxaw bëre Doomu Bayla Gouy Gui 95 Gouy Gui 95 moom mu ngi arrière rek day arrière rek Doomu Bayla Gouy Gui 95 Gouy Gui 95 yaay fekki saako yi waaye saako yi fekk siw la am nga 3 avertissement defal ndànk Doomu Bayla nga koy waat ci diggi géew gi Doomu Bayla Gouy Gui 95 Doomu Bayla Gouy Gui 95 ndam demul ndam dikul 13 minutes 22 secondes diggante Doomu Bayla Gouy Gui 95 Doomu Bayla ngi laaw Gouy Gui 95 di arrière mënu koo jot door bi mën da dal arbitre baa ngi wax ak ñoom Doomu Bayla Gouy Gui 95
diggante Doomu Bayla Gouye Gui 95 arbitre bi sifflé waat na 4e avertissement Gouye Gui 95 4e avertissement 4e avertissement Gouye Gui 95 ah lii xeeñ neexul benn avertissement moo des mu jeex déedéet waay bëre ba mu jeex ñu dag la ba nga bëgg a dee ëpp na laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah boobu de bu daloon ma musiba am Gouye Gui 95 Doomu Bayla mu nee na ko taxawal Doomu Bayla nee na ko taxawal ñu bëre temps bi jeex na arbitre bi sifflé waat na diggante Gouye Gui 95 ak Doomu Malika arbitre sifflé waat na Gouye Gui 95 dem na mu sànni ko ku mu génnaat ñu ngi damante baaraam ci kaw diggante Gouye Gui 95 Gouye Gui 95 mu ngi arrière Doomu Bayla door na ko rosé mu dal mu rëcceeku ah Doomu Bayla sa ku yi bu dalee musiba am ku yi bu dalee Gouye Gui 95 hôpital la yeewoo Doomu Bayla Gouye Gui 95 ku yi bu dalee hôpital la yeewoo am nga kii Doomu Bayla dooraat na boobu dal Allahu akbar Doomu Bayla Gouye Gui 95 ilaha illallah la ilaha illallah Doomu Bayla Gouye Gui 95 Doomu Bayla Gouye Gui 95 Gouye Gui 95 daw na gënaat saako yi Gouye Gui 95 daw na gënaat saako yi Doomu Bayla jël na ndam li 5 avertissement Gouye Gui 95 tey ni nga ñëwee baaxul ci yow bëre mais nangu la taxaw li ma war def naa ko jël naa samay engagement taxaw boo xoolee song yëpp maa ko def mais li ci des nag mënu ma ci dara ponkal mi daw mënu ko jàpp engagement yëpp maa ko jël maa song jël ay coup gis nga sama bët bi jël ay coup bëre mais mu taxaw fi mu taxaw lu ma ci mën mais xam ne nii la ko yàlla doxalee bëgg nga wala bëggee woo ko nii mais bëgg ma ko woon nii parce que lamb ji dama cee sonn sama gars yi ñoom général ñëpp sonn ci waa Malika booy Malika ñëpp sonn ci bëggee ma ko woon nii mais boo xoolee xam ne man triché wu ma xoolal sama bët bi jël naa ay coup yu métti laa jël ngir bëgg a bëre mais nangu la bëre nangu la taxaw nii la ko yàlla bëggee mënu ma ci dara mais arbitre yi dañoo soof tamit ñaari mbër yu bëre kay ba génn mais dañ leen a war a waat mais ku daw ba génn normalement avertissement mais kii dawul day bëre runkum ñaari ponkal ñu buux la mais da ngay génn force loolu dañ ko war a bàyyi xel loolu lu ñu war a génn ci lamb ji la li ngeen wax noonu dafa mel loolu nga bëree keroog
combat bi si contact moo bëri waruma juum dama jóge voyage di contact ak ñoom Coly Faye ñoom Farouz ñoom Jamso door na Serigne Fallou Mbacké billahi Cheikh Karnas Cheikh Karnas maa ngi koy sant di ko gërëm Cheikh Four maa ngi koy sant di ko gërëm di sant sama boy Aline Fall booy bébé soxor ñoom su ma ñëwee damay juum ko parce que alxuraan day juum waaw séeri na combat bi mu jeexee Coly Faye xoola mu xool maan nu mu tuddati Guy 95 dafa